loo gisee baas yi. waaw mais lii dafa doy waar. lii dafa garaaw yow. lay wax ni lii dafa rafet. ah gars yi de mu ngi noonu. gars yaa ngi noonu de. parce que alxuraan PDG bu baax. PDG. boo gis gars yi takk nañ ba pare de. waaw on est fin prêt. di xaar suba rek. incha allah. incha allah. nan ngay amateur yi. waaw nañ teel a ñëw rek. ñëw en masse seetaan ay combat yu neex a neex a neex. ñëw de gis ay combat yu neex de. suba ah incha allah. am nga ci combat bu la ci gën a neex boo xam ne moom ngay xaar mooy sa combat. bon daanaka combat yëpp ah. daanaka combat yëpp. mais bon boo xoolee ba xool. attraction bi dafay nekk Talfa Youssou Ndour. Talfa Youssou Ndour. combat amateur la quoi. ah mais gars yi tamit nee nañ. safar Mbaye Diop safar ak kee tamit duñ ko bàyyi de. waaw ñang baalo. xam nga mooy li ma lay wax. jàmbaar journée bu mu indi. dafa nekk da nga xamante ne boole ay espoir yu mën a bëri nekk seen diggu doole. donc di wax ne rek ay safara ñang baalo Njaga Caam Mamadou Ndiaye. Jaazi Pël Faram Junior. ay combat yu neex a fi am de. ah non combat yu neex a neex a neex. ay combat yu neex lay doon quoi. Franc Bombardier. combat risque la ci Franc. ah Bombardier il n'a rien à perdre. digganteem ak Franc. amul lu mu ciy perte. si combat risque la. ci Franc. combat risque la ci Franc. Bombardier il est habitué ci événement yi mag yi. bëri na fi journée bu nekk. bëri na ak mbër bu nekk. kon journée du ko dépassé. bii nag mooy premier test grandeur nature bu Franc. équation à 1000 inconnu la. ba xam da koy jàll wala ba xam neneen lay demee. ah dañ yoon yàgg suba yàggatul. waaw mais bâche yi dañ ci gis ay xar kanam yoo xamante ne yu bees la lan nga ñu mën a wax ci loolu sponsor yi gars yi ñëw. non bâche yi ñoom c'est la structure. waaw c'est la structure c'est la famille donc mi ngi noonu daal. naa seen chic bay Pullo. Elmore service. Lambaye construction. Auto école la prudente. tey da ngay xamante ne tey jàmbaar da ko wër dafa bari ci nekk di ci liggéey dafa bari. donc tey jàmbaar dafa ñëw pour wane boppam. fësal aussi ñi nekk biir jàmbaar di jàppale jàmbaar di ci liggéey di ci sonn depuis le début. ñoom ngeen fësal daal. ñoom la ñuy fësal ku ci nekk ngeen wane ci li nga xamante ne ci lay yëngu. ngeen ànd ak moom jàppale ko ci fësal yéene bi ci bis bi. waaw parce que tam boo xoolee. comme làmb ji lu ñuy wax. dafa am problème de sponsor. sponsor yi joxe woon accord yëpp dañoo dem ba dernier moment ñu rétracté wu. donc nag dañ leen koy nangul. loolu am na loo xamante ne kenn du mere nit ci li nga xamante ne moom moo ko moom. donc dañuy dem avec les moyens du bord. moo tax combat bi suba pay-per-view la full pay-per-view Sénégal ak diaspora. ku bëgg a seetaan combat da ngay jënd code. ku lamb intéressé wu nag aussi ñu xool leneen mais bon pour l'heure pay-per-view la full pay-per-view incha allah. macha allah maa ngi lay jaajëfal baax. PDG ndeysaan dégg ngeen ko noonu déclaration bu am solo boobu PDG Mansour Ba def macha allah ànd ceeg ay xaritam ànd ceeg ay doomu ndeyam parce que tey lii la liggéey di jariñ en fait nit boo nekkee ci dara di ci yëngu ba ànd ak say xarit ku ci nekk yor business bu boppam boo xamante ne daf ci daan dooleem nga ñëw rendre ko hommage wane ni ku ci nekk ci lii lay yëngu ñoo may accompagner ci bis bi loolu lu rëy la te lii ci journée bu mel ni Franc ak Bombardier Talfa Youssou Ndour ay millions mooy tax ñu takkal li nga xamante ne mooy banderole yi nga sponsorisé bis bi nga nag Papa Sow ak gars yi ñu ngi noonu di xool affaire yi di xool liggéey bi Papa Sow Mansour Papa Sow dëkk la Mansour Papa Sow dëkk la Mansour Papa Sow lesa de deux de waaye gis naa 100 mètres bi de Papa nuyu naa la de mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. loo yëg ci géew bi yaa ngi taxaw di kii Mansour de daa mel ni sa yaram daa tàng. gars yi mooy mbaa naan ma fi nga bàyyi bëri ma bëri nga bàyyi bëri. loolu la ñu wax. may ko am naa mérite. ndeysaan waaw ñoom bu ñu fàtte fi ma bàyyi bëri rek am naa mérite. yow nag daa mel ni stade yëpp Papa stade yi ci Sénégal yan nga bëreegul yan nga bëreegul. bëri naa yëpp de. Assane Diouf daal laa bëriwul arène mais bëri naa fa mbapat. bëri nga fa mbapat. ak stade bi bëriwul. ban laa bëriwul
Alassane Djigo moom mosuma si bëri. Alassane Djigo mais Amadou Bari bëri naa fa. xanaa ay tënkee moom mosuma. Alassane Djigo est-ce que mbër mos na fa bëre. si. amoon na ay journée fan. Zos gi fa la newoon Zos ak Issa Pouye. Issa Pouye. Fëgg la ak naa ngeer bu sax. day combat yi neex yu doon am foofu ay temps. waaw tey nag gis nañ jàmbaar production ci dernier réglage yi. ngeen ñëw di xool banderole yi nga xamante ne taf nañ ko. yu mel noonu ci dernier réglage yi ban yëg-yëg nga ci am. lan ngay waaw mbégte rek di woo ñëpp ci jàmm. di xam ne bon jàmbaar daal su ma leen invité ci jàmm ak salaam. di ñax ñëpp nañu ñaan yàlla defal ñu jàmm. yàlla defal ñu jàmm dañuy sumb nii. am ci bismillah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin. waaw jëleen seen suñu ay matuwaay dinañ jël service bu doy. waa esal bi tamit jël nañ bu dee affaire hygiène douche yeeg yëpp. c'est bien macha allah fu mu nekk nii daal. léegi daal man daal li ñuy wax. nañ ñëpp ñaanal jàmm. ñëpp ñëw si jàmm ñëpp ñibbi si jàmm incha allah. suba ban heure ngeen fas yéene tijji porte yi. porte moom midi lañ koy tijji incha allah. midi incha allah midi lañuy tijji porte incha allah. waaw billets yi fii rek lañ ko mën a jaayee wala. waaw da ngay woote numéro Assane am na numéro bu gars yi di joxe. boo ci woote numéro Assane Ndiaye di nga jot. mais fii am na ñuy jaay fii parcelle am na ñu fay jaay ak boo demee parcelle kër ga di nga am ñu lay jaay boo ñëwee fi rek ñu arène nationale la lay jaay. billets yi ci ñaata la toll. billet moom dafa yomb boo ko dee 2500 la. supporter. amateur. 5000 la. loge bi nag 10 000 francs la. loge bi ak loge ak annexe yëpp 10 000 francs la. foo toog 10 000 francs. foo toog 10 000 francs la. macha allah tooñoo leen kenn. non tooñ ñu kenn. ba pare nee lamb ji full pay-per-view. waaw full pay-per-view la moom. full pay-per-view la waaw incha allah. mais dafa mel code yi yomb na code yi 2500 la. 2500 Sénégal 2500 la diaspora bi def naa mooy xaw ma. 9,99 waaw 9 € avant kii bi quoi. waaw macha allah loolu bëriwul loolu méttiwul ci moom. macha allah méttiwul moom. waaw yàlla mi ngi leen koy mënloo te yàlla leen ko yàlla gën a mënloo incha allah. macha allah macha allah lan ngeen di wax ci wàllu sponsor parce que déggoon nañ ni am na ay sponsor yoo xamante ni jotoon nañu am accord jàmbaar production mais dañoo dem ba ci digg bi ñu désister parce que xam nga ak régime bu bees bi lan nga mën a wax ci ok da nga comprendre bon régime bu bees dafa ñëw amoon ay accord ay direction yu mag. bon direction yi nag jot nañ instruction bu jógee ci kaw comme quoi que ni bu ñu arrêté nañu képp lépp loo xamante ni dafa bokkoon ci sponsor yi. wala convention yëpp. pour mën a def lépp jëm si événementiel quoi. muy bëree football culture lépp tout. dañu daal rek instant bi di ko concerne dañuy respecté choix yi kilifa yi jël. déglu leen peut-être am na leneen lu ñu ciy togg. yàlla doon jàmm rek. waaw macha allah am na solo maa lay jaajëfal baax a baax. jaajëf ndeysaan dégg ngeen déclaration bi nga xamante ni Papa Sow def na ko moom it aussi nekk ci membre jàmbaar production moom it di fa liggéey bu am solo mbokk yi gis ngeen noonu la demee à Cissé ngi noonu. jàmbaar production dañoo organiser bis bu rëy suba Bombardier war a bëre fii ak Franc te yaakaar naa ni su ma juumul Bombardier yow yaa ko mujjee tëgg. diggante mag rëg-rëg fii ci arène nationale la woon. ban yëg-yëg nga ci am en tant que promoteur ak tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi rawatina jàmbaar production bi nga xam ne ci nga bokk. waaw di wax amateurs yi yëpp di leen di woo suba ñu ñëw si jàmm seetaan si làmb si jàmm delluwaat si jàmm ndax nag événement bu mag la. Bombardier c'est le grand champion def na lu nekk ci làmb. daan na mbër mu nekk mbër mu tamit daan bokk na ci champion yoo xam ne bokk na ci champion yu gën a respecté ci àdduna. ndax dafa bëreeg ay magam. ñëw bëreeg ay moromam bëreeg ay rakam tey parce que muy bëreeg ay jarbaatam. te noonu la ko waxee ñetti génération yëpp bëree na ak ñoom. kon nag kooku dafa am mérite. tey bu ñëwee ñu boole koog une François Gomis bi nga xam ne tamit bi mu ñëwee ci làmb ba léegi performance yi mu ciy wane. néew na moromam wane ko fi. waaw bokk na ci lutteurs yi nga xam ne tey jamono ji ñooy am zéro défaite ci làmb. kooku nag buñ ko boolee Bombardier muy grand contre-petit suba. Franc di passé bagam. Bombardier da koy delloo oral wala Franc da koy passé défis. suba ci heure bii naf daar. waaye combat yi ci biir. nit yi ay Talfa Youssou Ndour. Safara Neng Baalo. bu Ketchup 2 ak Tafa kii. Franc Mbër. ñu boole si mbër yoo xam ne. caatu piol bi ak caatu limousine waaw caatu limousine ak dun bu Fass nga xam ne yaakaaru Fass a booy boobu phénomène boobu. ñu nekk combat yoo xam ne suba wax dëgg yàlla fête la fête de travail mercredi ku fi ñoo xam ne ñi tëgg lamb ci ay amateur lañ. waaw di ñaan ñu dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin amateur yi nga xam day ñëw suba. jënd seen billet ànd ak mbégte. ndax yaakaar naa suba ku ñëw ca stade bi di nga fi dund ambiance. macha allah. Jamaïcain ku ne xam na ni moom avant muy doon promoteur làmb amateur la ci biir làmb combinaison yi jàmbaar tëgg yëpp ban affiche moo la ci dàqal nga jàpp ni bii moom sama combat la ku koy bëree man lay bëreel. waaw combat yi moom yëpp a neex waaye nag suba wax dëgg yàlla
Youssou Ndour bu Balla Gaye ak Talfa nga xam ne moment bii may wax ak yow koo ci ne fooy teg sa xaalis day gëlëm mooy combat bi moom ko bokk na ci combat yi nga xam ne moom suba wax dëgg yàlla combat yi ma gën a neex si la bokk boobu moom mën naa tardé bu nekk ba mu des combat boobu waaw dóor mu daanu mun na am ci combat boobu lu ne mën na ci am dóor mu daanu mën na ci am waaye góomu ko ci diggante Talfa ak kii ndax Talfa nag bëri bi muy bëri génération ñu ko ciy bëree bëriwul de dóor song moom bu ngeen xasee kiyante moom da nga koy daan baa mu daan jël day am force amul bàyyi kon nag kooku du guddeel benn amateur loolu amateur yi bëgg lamb day am rythme mu neex waaye yaas gauche droite dem ardo dem naa fi avertissement kalkin boo alliéré ñaar lamb ji jeex loolu amateur yi soxlaatuñu ko Talfa wax dëgg yàlla day ñëw yeewi askan wi comme ni ko waa ji tuddee nga xam nga Talfa moom la ñu wooyee yeewi askan wi loolu lañ ko tuddee waaw kii ko tuddee waaye mi jaay ji moo ko tuddee yeewi askan wi moom bu ñëwee moom bu arbitre bi soufflé day bégal jaam yi day bëree nga daan ko wala mu daan la Youssou Ndour tamit mosuñ ko gis muy wane ñàkk fayda ci làmb kon ñi monté combat yi wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu comme ni ñu tuddee seen bopp Mansour Ba nekk koo xam ne bi mu ñëwee ci làmb ba léegi mu ngi wane boppam ci yar ci teggin événement yi min amateur yi jox leen ko ci respect mbégte luñ def loolu ñaanal ko yàlla rek moo am ci lu kawe njortam macha allah maa lay jaajëfal bu baax maa ngi la koy delloo baax di la nuyu di la ñaanal jàmm ak xewal nga fas com nag yàgg fii franchement yi ngay def bari na trop jaabante bi waaw ngay fas yéene toog fi yàgg fi liggéey ndax léegi toog muy dox jeex na waaw toog muy dox moom jeex na fi macha allah dox muy dox rek macha allah comme toog muy dox jeex na nag ñu ngi ñaan dox muy dox di am waaye dox muy taxaw tamit musiba la waaw yàlla muy taxaw mooy di liggéey ba pare te doo ci gis sa bopp waaw loolu musiba la waaye dox muy dox di liggéey di am xaalis loolu la ñëpp doon naan yàlla moo tax sax lamb ji def ko 100% pay per view lamb ji 100% pay per view 100% la amul toog sa kër sa nag ji li toog muy dox dafa bëri ay façon xam nga ni tëgg lambam def ci ay millions nga toog sa kër taal sa télé teg say ataay di seetaan ci gratuit loolu mooy toog muy dox sax loolu ci la bokk léegi nag yëpp la ñuy fat pay per view lañ ñëpp di def 100% man li ma yàgg a wax rek lambu waratuñ ko seetaan ci gratuit dañ ko war a jaay adduna bi Sénégal yëpp gis seen bopp promoteurs yi gis seen bopp réew mi gis seen bopp te lambu tey war nañ ko mën a jaay ci national international ki nekk Tamba ki nekk Fongolomi ki nekk feneen ak feneen comprendre nga ku ci nekk nga gis sa bopp muy combat bu ndaw muy combat bu mag amul benn combat bu ñu war a defati direct ci lamb même promoteur bu nga xam ne combat bi nga dëgg mënoon am niveau jaay ko sax waroo ko direct ndax boo ko directul nit ñi dinañ mën a ñëw seen kër di seetaan ci te fi ñu jëm incha allahu rabbi bu ko promoteur yëpp réussir ci kàttanu yaawam lamb dina amati une semaine ñu koy door a teg waaw ndax jili sport yëpp ci àdduna loolu moo ko développé tey boo demee MMA bi tey yenn MMA yi boo koy seetaan combat bi day passé une semaine ñu door ko maye pourquoi pas léegi promoteurs yi war nañ mën a def bu ñu tëggatee seen lamb dimanche samedi lañ ko war a teg fii ak samedi ku ñëwul seetaan si wala nga dem jënd passe doo ko seetaan ndax lamb fa la jëm waaw sponsor amatul yaa ngi dégg lamb bëri na jafe-jafe promoteurs yi tëgg lamb di perte am ay jafe-jafe loolu tamit promoteurs yi war nañu mën a toog seen biir xalaataat ko xool yan stratégie lañu war a mën a teg bay jaay lamb di ci gis seen bopp macha allah am na solo maa lay jaajëfal bu baax te nag lamb kenn bañu ko de bu ñëwul stade tamit boo day toog këram seetaan bis bu lamb bu mag amee boo xëyee doxal ci dëkk bi koo dajeg laaj ko ne combat bi demee mu wax la ko de ku ne nag am nga droit ne du ma ñëw stade waaye boo ñëwul stade tamit da ngay teg sa kër toog sa kër taal sa ataaya boo say kan toog di seetaan léegi nag ñëw stade wala nga jënd rek waaye lamb moom di seetaan football di fay di seetaan NBA di fay di seetaan casque di fay di seetaan MMA di fay di seetaan lamb te doo fay toog muy dox googu dafa war a def ci lamb loolu moom dëgg la waaw loolu macha allah dégg ngeen Jamaïcain moo yëkkati kàddu yooyu